réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. dañoo focus de te bu dee nag ci askan bi àndal ngay wër soriwul mu ngi fële ca Cap Manuel. Youssou président candidat bu mën na am Youssou Ndour. laa ilaha illallah du ko am mënuñu ko am yow dama la gëm ndax dama waxante ak yow wér na. dama waxante ak yow man nekkuma campagne de man damay célébrer way gor nga. man nekkuma campagne damay célébrer dama waxante ak yow en 2012 nga def ma gis nit ñi gis man damay célébrer damay wër Sénégal di wane li nga def waa Ndar dama bëgg ngeen déglu ma benn baat rek lay wax dénk naa leen Macky Sall dénk naa Sénégal dénk naa leen Macky Sall le 24 février na teel a mokk lu ndox waay loolu lay ñaan ma ne la ma waxoon président Macky Sall moom lay waxaat ànd ak yow ngay liggéey ñuy ànd ak yow Sénégal di bég dama bëgg ñu def fulle bi mooy ngeen jël seen carte électeur ngeen teel a jóg ngeen teel a voté balaa midi affaire bi ne ñu ne bongo. Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité waaye seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi di bëgge ñëpp balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager je sais bien que ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk gën leen di abonné mais surtout dee leen aimer vidéo yi te ku tàmbale vidéo na nga ko seetaan ba mu jeex ndax ngay mën a comprendre sujet bi ndax booy commentaire mu mën a positif di bëggee ñëpp di sant ñëpp di kontaanee ñëpp tey nag Youssou Mari Sène tàmbalaay saa béy bi le star planétaire lëg daawur sama waykat tey moom laa invité Youssou Mari Sène tey moom laa dalal ginnaaw bi ma seetaanee sorteem bi nga xam ni fa tabar fa kàlla wax na ci yu am solo ndax Youssou moom lépp lu mu wax day am solo waaye comme nag ni ma ko waxee rek ci penc bi la ñu ne te lépp lu waay yëkkati ji yaakaar naa pour penc mi dégg ko la te buñ ci déggee am ci jàngat ñu nit ñu mën cee joxe suñu jàngat nga xamante ni mu tuut mu bari donc loolu laa ne tey dama leen koy indil mooy Youssou Ndour bu démb ak Youssou Ndour bu tey nan lañ mën a jàngee ci Youssou Ndour bi nga xam ne moo nekkoon ci gouvernement Macky Sall bokkoon bokk yaakaar ak Youssou Ndour bi génn tey ne faruma kenn ànduma ak kenn balaa noo sori nag dañuy dem fële ca Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 seeti sama mag sama xarit Cheikh Ahmadou Bamba Mboup borom global excellence groupe borom Ndindi service borom arène bi sécurité waaye borom institut au métier de l'économie di former jeunes yi man mii di wax ak yéen moo ma formé ci wàllu sécurité donc doomu ndey Pape Modou Fall borom Diourbel donc maa ngi sant ñëpp. wan naa leen ko ci commencement na nga xam ne mooy Youssou Ndour bi nga xamante ni moo bokkoon fenn ak Youssou Ndour bi nga xam ne tey ñëw na nañu bokkul fenn léegi balaa ma leen di indil Youssou Ndour bi bokkul fenn ak li mu wax ci xëyu ndaw ñi ak ndaw yi jaar ci gaal yi Youssou Ndour bi nga xam ne moo woyoon bugguma am doom ñu ne ko lu tax mu ne ndax su añee du reer mu ne waat bugguma am doom ñu ne ko Youssou Mari Sène loo bëgg a wax mu ne xam nga bu bëggee tukki du mën a tukki bugguma am doom xam nga muy taxawaalu ci mbedd yi tey Youssou Mari Sène boobu am na lu mu wax ci ndaw ñi par rapport ak immigration clandestine bi ak Youssou Ndour bi xaar élection législative nga xam ni législative pour doon député la mooy député du peuple mooy koy waxal askanam ci assemblée ba pour exécutif bi di ko jëfee ak Youssou Ndour boobu ndax Youssou Ndour dëgg-dëgg kon xam na dayoom xam na fi ko yàlla teg xam na li mu waroon a mën a jariñ Sénégalais est-ce que xam na ni moom bi mu nekkee député international du tey ci kàddoom ci image am tey mu ne day xaar ay élection pour mën a waxal askan wi est-ce que Youssou Ndour dëgg-dëgg xam na moom mooy kan loolu dafa mat a xamle may introduire aussi tuuti ci ki nga xam ni tey mooy oustaz Omar Sall
di kilifa diine ndax buñ nee kilifa diine mooy kuy wax ci diine di jàjj nit ñi ci xam-xam di jàjj nit ñi ci lislaam di jiite defe naa oustaz ak imam ñiy jiite ñooñu sax ñoo gën a yelloo baatu kilifa diine ma koy ñaanal waaye di gën a feddaliwaat sama ànd ak moom di gën a feddaliwaat aussi sama courage wala bokk sama soutien bi ma am ci waa axlu sunna yi nga xam ne nag wax dëgg yàlla si ay droit lañ nekk gëm alxuraan ak sunna yam ca di prêcher di wax li yàlla wax yam ca di wax li yonent bi wax yam ca di wax xadis yam ca ñu am ci droit waaye ñu xatal leen loolu nag ci réew mi bundu xatal leen loolu nag ci réew mi te comme ñun dañuy xeex injustice di xeex discrimination di xeex crise de valeur moo tax tey ñuy défendre Ousmane Sonko waaye du ay bëtam yu rafet te avant ñuy défendre Ousmane Sonko képp ku bësam mu soon a xonk muy koñ bu ñu dëkk muy ci société bi muy ci làmb ju ñu nekkoon suñu kàddu fekkewu ko suñuy jëf fekkewu ko kon ñun position bii lañ mës a am pour may kay li tax may wax lii nag maa ngi dalal xelu yenn nit patriotes yi foog ni ñoom dañ maa moom wala yenn sénégalais yi may suivre foog ni ñoom dañ maa moom man nee naa leen ku am ñaari junni yoo maye may ko ku la neex boo bëggee dégg dëgg nga ñëw seetaan ma wax dëgg moo ma génnee sama réew mu jaral ma ko nag ma dem feneen fu ma ko mënti waxee ba comme ni yonent bi doxalee woon ay mbiram bi muy woote ñu xañ ko jàmm dëkkam mu génn ba dem fépp fu mu ko mënti woote ko ba am doole dellu si man ci sunna laa nekk ci topp tànki yonent bi ak képp ku mën a baax ci àddina ci réew mi wala ci àdduna bi taxawoon nga taxawaay boobu dem ba dëgg yi ngay wax xat loo tax nga xat fi nga dëkk kon ñun li ñuy xeex daf ñu jaral kon c'est pas pour bégloo kenn moo tax may wax wala pour merloo kenn chaque jour ma leeral leen ko parce que dafa am benn waaye bu ne ma kon a éviter yenn débat yi parce que patriote yenn yi ay taalibe lañ quoi man ma éviter débat wu gis mbokk jullit gis oustaz gis imam muy jariñ lu bari ci diine ji tey ñu xëy denc ko ci kaso ndax ay kàddu yu ko jarut te sax yëkkati na ay kàddu jégalu te moom teg nañ ci daram lu raw loolu saaga nañ leen boroom tànk yi cëkk yi man mii sax dama leen daan saaga ibaadu yi te defuñu ma dara mais boobu xam nga rek maa ngi ci réer nekk ci tarixa jàpp ni ñoom loolu lañ ma gëmlu tarixa yi loolu lañ ñuy gëmlu ibaadu yi duñ dara ibaadu yi dañoo bañ mag ñu baax ñi te pourtant ibaadu yi waxuñu lu dul yàlla ak yonent bi mais dañ leen diaboliser si réew mi seen tuba yi cëkk yi ñuy sol man mii xas naa leen ba tàyyi man mii di wax ak yéen xas naa ibaadu yi ba tàyyi ci ñàkk xam di leen parce que bu ñuy war alxuraan da ngay foog ni ñoom dañ lay gaarwaale te wallahi waxuñoo ak yow alxuraan moo mel noonu suñu wax xadis da ngay foog ni ñoom yow la ñuy gaarwaale alxuraan moo mel noonu des fois nga di ko jàng sax mu mel ni yow alxuraan bi yow lay waxal mais ñun dañu gëmloo woon que ñoom ay ennemi mag ñi lañ ay ennemi duñ ay sax nit yu baax ni ñuy jullee dañ leen ciy xas ni ñuy cëkkalee suñ tubéy dañ leen ciy xas lépp dañ leen ciy xas ñu fekke ko ñu xat loolu ci réew mi pourtant doon mbooloo bu takku nag waaye bëgg jàmm teg seen tànk fi yonent bi tegoon seen tànk kon bu ñu gisee tey ñu leen di bund xataal wala ñu gis ni tey jàpp nañ kenn ci l'islam Omar Sall du chrétien du juif jullit la ñu jàpp ko jaay ko doole tëj ko ci kaso bi ak politique ndax discours yi muy yëkkati discours bu àndul ak discours bi Macky Sall bëgg a dégg moo tax man leen yéen waa Tijaan yi bu ngeen yaakaar ne yéen a tëj am Omar Sall yéen ngi juum chaque jour nit saaga leen fi nit wax leen lu ñaaw ngeen porte ko plainte bu mujj fenn mais Oustaz Omar Sall dafa am discours bu muy yëkkati boobu baaxul ci nguur gi ndaw yi muy waxal kon du ma gis koo xam ne dafa am discours bu révolutionnaire gëm yàlla gëm yonante bi di waxal askanam kilifa diine yëpp noppi moom muy prêcher di wax dëgg te yàlla tax tey ñu denc ko jant bi man dama ciy noppi pour yoo yaay bégloo ñenn ñoo xam ne ñoom ay patriote lañ nee nañ waaye dañoo bokk ci ay tarixa léegi man mu bëgg ñoom lu leen neex mais ni man bokkuma ci tarixa bëggul lu leen neex ba noppi ci dëgg gi kon man xeex bi may xeexal Ousmane Sonko du dëgg bu fekkee tëj nañ Ousmane Sonko ci kaso injustement ma di ko kaasal ma gis oustaz ko xam jàngkatu alxuraan la di ko jàng di ko jàngale ñu tëj ko ci kaso bi man ni dama ciy noppi ba damay bañ ñenn ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk gëm-gëm ci Ousmane Sonko ñu mere ma waaye yéen mais yéen comprendre leen man may kan ak lan moo ma tax a jóg man parparloo ma nekkuma ci parparloo nekkuma ci fanatisme nekkuma ci naxante damay wax dëgg bi fu mu mënti jublu dinaa ko wax bëgg lu neex kenn taxut may wax pour yéen di ma suivre naan tey ànduma ak yow ak ay génnal si débat bii ak dafa sensible ak débat wu wax dëgg daal bu ma bëggee wax dëgg Macky Sall dama ko koy wax bu ma bëggee wax dëgg nguur gi wax leen ko mais su ma gisee dëgg gi dugg ci beneen kër damay noppi dëgg bu duggee bureau wax bu duggee bureau taw a génn mag la ñu yey
dëgg buñ ko dee wër ci penc suba ba ngoon gisuñu ko am na kër gum dugg nañ ko war ñemewut a wax man nag newuma ci loolu kon nag gars yi comprendre leen ma man damay seet fi dëgg gi nekk ma wax ko Oustaz Oumar Sall place am du kaso dégg naa ay nit yu naan moom moo tooñ waaye bi mu tooñee da ngeen jàpp ni moo tooñ mais jéggalu na lan moo fi jar ñu di ko bundu xataal di ko tëj ci kaso bi te moom bu tooñee chaque jour ñu tooñ ko saaga ko wax ko lu ñaaw yéen ñëpp a ngi ciy teg seen bët ibaadu yi amul luñ leen dul wax fii te ci dëkk bi lañ dëkk kon même bu tooñee chaque jour ñu tooñ ko chaque jour ñu wax ko lu ñaaw kon man dëgg lay atte kon ngir yàlla ak yonent bi mbirum Oumar Sall dama ci mettit lu comme biñ jàppee Imam Ndaw ni ma ci doone woon innocent ba nga xam ne tey Imam Ndaw bi mu génnee la ñëpp di doo xam moom mooy kan jullit yëpp ko seetaan doolu du ma dal man ci ki nga xam ne mooy Oumar Sall palaasam du kaso te li mu wax jarul ñu ko tëj kaso ndax tuddul turu kenn da doon wax xëy na mën ngaa ñàkk ànd ci li muy wax mais tontu ko ci xam-xam kon buñ ko tëj ma taxaw di ko chargé même bu doon moo tooñ dinaa ko waxal lu baax ba ñu génne ko ndax yoon la ma yàlla digal sa mbokk jullit bu tooñee dimbali ko mooy nga génn nga taxawu ko ba mu génn nga koy wax dëgg nga doo ko wax dëgg mais du nekk ci ay loxo ñu téye ko nga di wax lu koy chargé loolu du yëfu jullit kon nag li ñuy wax dañ ko gëm léegi nag te waxuñu lenn lu ëpp importance fexe ba suñu mbokk jullit buñ teg nattu ci kawam te loolu du dëgg te ay mbokk jullit teg ko ñu ne ay jullit lañ waxuñu lu ëpp importance loolu kon ngeen comprendre li may wax comprendre fi ma nekk parloowu ma je dis la vérité te amul ku ma kay ragal a wax nag ci yar ak ci teggin fu dëgg gi féetee dinaa ko wax ku mer na nga mer kuy bég na nga bég waaw je ne cherche pas à faire plaisir à qui que ce soit yàlla mi mën a bégloo ñëpp sax defu ko encore une fois waaw naan ay patriotes yi dañoo ne am na ay patriotes yi ay taalibe lañ mais am na patriotes yu nekk ay ibaadu am na patriotes yu nekk ay juif am na patriotes yu nekk ay chrétien attention te man encore une fois yéen ñi may seetaan yaakaar ni damay wax pour lu leen neex déedéet bégloowuma leen dafa tombeel may wax dëgg ngeen ànd ci mais nekkul damay chercher lu leen neex man mënu ma chercher nga am plus de ay 40 et quelques mille followers ay 100 000 personnes di lay seetaan nga bëgg a fekk seet ku nekk li mu bëgg nga di ko wax mënuma loolu je ne peux pas damay xool dëgg wax ko ak kit avec ma conscience après ku ci ànd nice ku ci àndul c'est la vie bu subaa mën naa waxaat loo ànd mais man tooguma fii di pour wax loo xam ne ñëpp dañ siy ànd non mënuma ko sax donc fii laay wax ci Oumar Sall ci Oustaz Oumar Sall Youssou Ndour dafa am luñ ko laaj ci xëyu ndaw ñi ma tegal leen kàddu yim ci yëkkati ginnaaw bi ngeen seetaanee moom fi mu far wax na ko fi mu far xëy na nguur gi daa jeex na léegi nee na farul fenn askan wi la faral fu askan wi ànd ma nga fa léegi ñu déglu ko mu wax xalaatam ci ndaw yi dem ci géej gi ñu dellu si waat ànduñoo kenn faraluñu kenn leer na nañ ci beneen fànn fii si réew mi gis nañ ne depuis début année bi dafa am phénomène bi nga xamante ne amoon na fi mu amaat mooy phénomène immigration clandestine ñu ngi xayma ci lu toll lu weesu 15 000 ndaw ay maanaam ay junni ndaw jógee nañ fii si Sénégal jël gaal yi dem ci waaxu moo xam Maroc yi wala fële di Espagne ñu xam nag yow xëyu ndaw yi ñoom lu fu mu toll ci yow ndaw yi seen bopp fu mu toll ci yow woy nga ko jëfe nga ko ci également si ay création d'emploi donc bu ñu gisee loolu ak image yi nga xamante ne moo yegg si ñuy gis ay ndaw ñii di dee ñuy gis ay xale yu ndaw ci biir gaal ñuy gis sax ay jigéen ñuy wasin si biir ay gaal image yooyu nga xamante ne dafa dégradant yow nan nga ko dundee déjà. waaw tiis ak métit laa koy dundee comme ni ko Sénégal yëpp di dundee ndax bakkan dafa fort te boo gisee image yooyu ak situation yooyu da ngay am lu la métti ci sa xol après nag da nga war ne lu waral lii mooy ñu ci bare dañu am yaakaar ne bu ñu demee foofu situation bi ñuy dund fii boobu moo koy gën waaye nag jarul jaay sa bakkan mu delloo ci question lu tax fii nga xam ne que la ñu sosoo màggee fi seeni waajur nekk fi ba toll ni ñu toll lu tax ñoom mënuñu fi tekki muy question bu ñuy poser gouvernement
question bu ñuy poser les leaders yi nga xam ne que dañu yore entreprise privée yi question bu ñuy poser économie bi ndax mbir mi ngi wasaaroo mu ngi tas ba ñëpp mën a jot dara ñam dara foog naa ni loolu mooy question bi li nga xam ne nag moom mooy question boobu question bu doy waar la ndax état dafa war a dessiner ay politique jël ay priorité pour yombal nit ñi mën a am liggéey nga jël njàng mi nga jël formation bi nga jël ñi nga xam dañuy door pour wët liggéey nga jël njaboot gi nga jël environnement bi nga xam ni que nga nekk ci mbedd yow génn sa kër nekk ci mbedd mi ñu lay xool suba ba ngoon nga toog di naan ataaya mënuloo faj gàcce donc yooyu yëpp mooy indi frustration yi ak nit ñoo xamante ni dañuy dem tamit réussir bu ñu réussiree wane ne que am na loo xam ne que ñoom ñi ngi koy réussir loolu mooy gën a attirer nit ñi war nañu def tout pour trouver solution pour que xale yi nga xam ne ñooy def loolu mën a am yaakaar ci biir réew mi. gars yi gis ngeen léegi Youssou Ndour ban Sénégal la Youssou Ndour di waxal. léegi Youssou Ndour nee na ndaw yi dem ci gaal yi problème mu état la te Youssou Ndour nekk na ak Macky Sall 12 ans Youssou Ndour moo nañu fal Macky Sall moo gën ci Sénégal gis ngeen ci campagne bi ni mu ko waxal. ànd ak moom fukki at ak nangam nekk na sax ministre du tourisme defe naa et de la culture su ma juumul Youssou Ndour nekk na fi ministre conseiller defe naa sax ba bi muy génn nguur gi ministre conseiller la Youssou Ndour nekk tey 12 ans nga ànd ko ak nit mu échec journaliste bi nee na ko ndaw yi ñu ngi dem ci géej gi di fa dee génn Sénégal te nekkul lu bees kon mooy wane ni nekkul luy doog a am yàgg na am. te Youssou Ndour li muy am ci nguuru Macky Sall yëpp mu ngi ci biir nguur gi di conseiller Macky Sall tey Youssou Ndour génn na nee na loolu photo état la ñoo amul politique de la jeunesse ñoo bàyyiwul xel ndaw ñi mais c'est la fin du maanaam man mënuma comprendre façon ngi nit yi ak ban façon gis-gis ak ban façon réflexion ak ñàkk wekk gi ñàkk a wekk xalaatu askan wi parce que Youssou Ndour jàpp na ni ñun on ne réfléchit pas. Youssou Ndour jàpp na ni ñun on est amnésique Youssou Ndour moo nañu Macky moo gën ci yéen 2012 ba tey mu taxaw affirmé ko ne ci biir nguur gi use nguur gi fayee ko alalu nguur gi dund ñu koy fale ministre fal ko lépp mu génn tey Youssou Ndour nee na faute état la ak ñàkk taxawaayu état moo tax léegi la responsabilité de Youssou Ndour fan la nekk ta responsabilité yu waxuma la dara en tant que porteur de voix waxuma la dara yàlla def la ministre waxuma la dara nga am nopp président tey ngeen àndandoo xalangu échec ndaw yi di dee amoo leen ci solution 12 ans après te yaa ngi doon wax barki démb tout est ok tout est bon Macky moo gën ci Sénégal il est le meilleur tey yaa taxaw assumer que ni état bi dafa faillir par rapport ak ndaw ñi mais bi nga nekkee ci biir tout est ok mais bi nga génnee yaa ngi doog a gis ni yow lii moom mooy problème bi léegi yaa ngi ñëwaat ci askan wi la yëkkati woon tam-tam la ba Macky gis la fonk la taf la ci wetam pour nga jariñ askan wi nga jariñ sa bopp ba nangu ni sa bopp nga nekkaloon ci biir génnaat léegi nee nga da ngay ñëwaat ci askan wi ki askan wi tànn nga àndaat ak kooku ibbi nga say bunt loolu nag maa ngi bàyyi ak xaaxaatu askan bi naka la ko nit ñi di gisee mais Youssou Ndour tu devais être grand mais xam nga da nga réduire sa bopp ba nekk nit ku tuuti biir Sénégal te wallahi yàlla may na la opportunité yëpp yow mënoon doon nit ku grand ci àdduna bi yëpp war a teg nag Sénégal nekk régulateur social nekk tey benn Tiken Jah Fakoly ci Sénégal wala nga nekk tey benn Alpha Blondy wala whatever léegi nag ma ñëw ci Youssou Ndour mi ne dafay xaar élection législative mooy élection yi di ñëw te élection yooyu député lañ ciy tànn yow Youssou Ndour yàlla lim la defal defe naa da nga ko xamul nit ñëpp kàddu la ñuy ut ak image ak tey nekk star planétaire comme ni ñu la koy waxee yow yàlla daf la defal loolu li nga am Macky Sall sax amu ko
mais Youssou Ndour tey sa kàddu boobu noonu mënoo cee jariñ sénégalais yi yow boo nee dama ne ñëpp dégg la nga naan assemblée ngay xëccoo kon soo xamee li nga am dëgg yow soo xamoon li nga am soxlawul ngay dem assemblée Youssou Ndour sa kàddu sa micro boobu moo raw assemblée sa micro boobu international la te ci turu sénégalais yi nga ko amee mais da ngeen a sax umpale li ngeen am ministre yi ngay ut député gi ngay ut ba ci président de la république li la yàlla defal moo ko gën mooy yow tey soo feesoon fi nga war a doon président bu ñëw yaa koy teg ci axe président bu ñëw bu bëggee toog nekk ak sénégalais yi soo féete woon ci côté peuple bi président bu ñëw yow yaa koy xoolal du la tee doon li nga doon du la tee perte askan wi mais Youssou Ndour na la leer ni askan wi xëy na comme sama genre yi sa musique dañ koy déglu bañuñu la waaye wallaahi amuñu benn fierté tey mel comme yow ni nga am féete sa askan mais sa musique nag dañ koy cons foofu la ñu yem ak yow parce que tàmbalaay saa bee nga ci wàllu way loo way dëgg la sa kàddu rafet na waaye nit ki waxul nu muy melul ni muy waxee nu muy jëfee la mel may taxawaay bi nga taxaw askan wi Youssou Ndour des na Youssou Ndour ñàkk xam cër bi nga am ci askan bi ak fi nga war a féete askan wi ak askan bi fi ñu la féete loolu soo ko xamoon doo ànd ak Macky Sall fukki at ak juróom génn tey naan ànduma ak kenn faruma ak kenn génn tey naan ndaw ñi état bi moo leen seetaan ba ñuy dem ci géej gi te li nga nekk ci nguur gi yëpp yaa ngi génnee ay way naan keseng yaa ngi génnee ay way ay naan bul wuyu te pourtant xam nga ni ndaw ñaa ngi dem ci géej gi di dee musuloo koo way musuloo koo wax musuloo koo bëgg a gis ba tey Macky Sall jeexal nga dellusiwaat di doo ko gis jafe-jafe te yow nekkoon nga fu tax nga mënoon saafara jafe-jafe askan bi wala nga claquer la porte génn koo ñiddi ba mu jeex ànd ak Macky Sall ba nguur gi jeex ba Macky Sall daw génn ne bokkatuma nga génn ne faraw fenn dëgg la kay faroo fenn waaye askan wi nga ñëw ku ñu bëgg moom ngay àndal askan wi bi ñu soxlaa dégguñu la événement yi fi jaar mars 2021 événement yi fi jaar des personnes qui meurent ku nekk di dee Sénégal ñuy rey sénégalais yi di rey jeunesse bi Youssou Ndour nga ni mëq tey Youssou Ndour yaa génn di naan da ngay envisager di wax lan moo gën ci ndaw ñi ak di envisager di àndaat ak keneen Youssou Ndour vraiment je suis tellement désolé kon liñ lay wax rek mooy yow li nga doon moo raw député li nga doon moo raw président de la république te sénégalais yi même man mii di la wax dëgg dama laa bëgg amul sénégalais booy xaar xolam doo ci fekk Youssou Ndour kon li ma lay ñaan mooy nga xoolaat sa bopp nga xoolaat ban taxawaay nga war a mën a am pour askan bi nga xam ni it askan wi ñu doon nax di leen bratiner di leen use élection bu jotee ñu rocceeku am nañu mel changer couleur askan woowu ak wi bokkul dañoo focus te bu dee nag ci askan bi àndal ngay wër soriwul mu ngi fële ca Cap Manuel kooku la askan wi àndal waaw bu dee ku askan wi àndal rek ngay seet ki góor ga ca Cap Manuel moom la askan wi àndal kon nag Youssou ki askan wi àndal ñëpp xam nañ ko waaye nag liw bukki waxoon na ko ne woon na liw bi ngelaw li la te nag gaa yëpp dañoo sàngu may nelawuñu li sama baay Kéba Mbaye daan wax wala sunu maam nee na réew mi dof yee woywu fi kon Youssou Mari Sène loolu laa lay waxaat xam naa ni tàmbalaay saa bee nga lu ma xaw a wax xam nga ko xam réew mi dof yee wootu fi gën a partagé gën a abonné jaa ngeen jëf